ginnaaw bi ñu leen ñëw ziar leen waaw tey taxaw seetlu bi lan la rek dégg nañu Cheikh Hadjibou Soumaré démb def nañ ko garde à vue maanaam na guddi gu njëkk ma waaw liñ ciy wax rek mooy comme Cheikh Hadjibou Soumaré pour man pour ñun li mu def dafa laajte te tamit ku laajte bëgg na ku ko tontu laajte kon léegi da nga laajte daal déli la quoi am nga droit ñun ku su nekk am nañ droit laajte suñu alal fu mu dugg suñu alal fu ñu ko def wala def nañ li wala def nañ nangam waaw mais laajte ñu téye la ah doy na waaye nag réew mi moo demee noonu fii ñu nguuru jimboori lañ nekk nguuru jimboori moom xam nga rek dafa falu buur day jàpp ku deful dara rek naan da koy dóor wala mu tëj ko noonu lay demee moo tax il faut ñu xam ne ñun moom fekk yaa ngi dund rek fekk ànd ak président bi rek xamal ni à chaque fois rek yow mën nga dugg kaso kon nag dugg kaso fii du fi gàcce si Sénégal actuellement waaw beneen bi si topp muy waa Yewwi Askan Wi woote nañu seen rassemblement ak méga meeting am nañ droit nag am nañ droit woote am nañ droit dépôt de autorisation ngala rek xaw ma préfet lañ koy xaw ma dara na nangu na leen ko nangul def ko si jàmm ak salaam affaire yi jeex moo gën nag ñuy jéem a jaay doole parce que boo leen ko nangul di nga wàccee takk der yu bëri te amaana nag boo leen ko nangulee loolu ngay wàccee si takk der ñiy sànni ay lacrymogène di yàq suñu xaalis bi du ko jar moo tax daal di ñaan état bi daal na kii waaw Bougane Gueye Dany dégg nañ ko démb conférence de presse bi am na solo tamit moom tamit ba tey am na lu mu leeral kon dañ ci dimbali ñu leeral ñu si rek ngir rek buñ ko jàpp di ko audité wala ñu koy yóbbu kaso asalaamaaleykum wa rahmatullah